أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي عندنا نيون تي سونو اتبي دي هداي تي في سن بوكلا سيري منصور جان طالب الشيخ سي حاج مالك صلى الله تعالى عليه كوم ني لين كو وخيون ني نيو اندي لين سن سوكر كو موي سينيتي nga xamanteni toujours ñu fas ko yene indi muy sukur ko ñu leen ci jox lo xamanteni jariñ lay doon ci seen walu dundu lepp nak di joge ci alquran karim ay tabarakallah comme niñ ko yonentibi sallallahu alayhi wasallam jangale ni bepp mbir mo xamni da ngeen koy tambali na ngeen ko tambale ci bismillahir rahmanir rahim mo tax tabarakallah li nga xamni mom lañu fas yene dañ koy tambale ci bismillahir rahmanir rahim nga xamni mom mbolem lu asrar lambo yalla dafa dogal ni moti mbolem xetu mbuti liñu lambo yalla suñu borom daf ko dexeñ ci bismillahir rahmanir rahim muy basmala tabarakallah tay nak ñu lañ ci may lo xamni kep ko xamanteni taxo nga ko manam daf lay ar li ñu tuddé antimusil manam lepp lo xamanteni day ñew ci yow yalla suñu borom daf lay dimbali lolu daf lay fek ci lolu di ñew ci yow muy bismillahir rahmanir rahim mom ngay sa taqo diko def adadu ñetti baat yoy nga xamanteni mo jekk ci suratul baqara muy alif lam mim alif lam mim alif gi 1 la lam gi 30 la mim gi 40 la muy alif lam mim kon 71 la legui nak ki nga xamanteni dafa bëgg yalla suñu borom may ko mu am 40 gi ci bopam manam antimusil da fay jëfëndiko 71 basmala yoy muy bismillahir rahmanir rahim gannaaw fatiha ak salatu ala nabi gannaaw julli takusan gune nga def ko 71 fois ci bismi gannaaw julli takusan gune nga def 71 fois bismillahir rahmanir rahim koku li ci nek kenn xamul lu mu toll waye ki nga xamni taxo nako yalla suñu borom dina ko dimbali ci bepp pexé wala bepp jëf jo xamanteni jëf ju safanu la ju jog jëm ci ci mom yalla suñu borom dina ko ci defal karak mana ak c'est mom ci walu jëf ju bon suñu borom daf ko ci dimbali waye dajé nit ko xamanteni am na lu mu bon le ndax nit day bon le lolu itam ñu xam ko nit day bon le lamni nit day bon le beut té lolu mom ci bopam sax mën nako baña neex waye du ci man dara yalla suñu borom mo bindé non yoonte bi sallallahu alayhi wasallam jangal ñuko ni ñu délem wattu seen beut di wattu seen ay lamni ndax itam beut ak lamni dina ñu ay ay bo xamanteni dina dem ba sonol ki nga xamni sax moy borom waxuma la nak ki nga xamanteni tabarakallah mom beut bi da ko tuddu wala beut bi da koy xol wala lamni ñu diko tuddu kon mbokk yi seen sukur koor tay bismillahir rahmanir rahim 71 fois ngeen koy def gannaaw julli takusan gu nek kenn ku ci nek nga fasiyene ko saxo insha allah ci wéru koor gi ba wéru koor gi jeex bala wéru koor gi ci jeex di nga yek woyef te ci sa walu yaram waye di nga yek ciawar te ci sa walu yaram waye di nga yek noflay ci sa walu yaram waye di nga yek ni sa yaram li nga doon jek beug mu melni da nga xawli ñok gu melni da nga tiit wala melni dafa am lu nek ci sa kaw yalla suñu borom dina ko indi woyef té ci sa walu yaram té bul bind bul mas bul def dara del def bis bu nek gannaaw julli takusan bu nek nga jang fatiha salatul fatih jang bismillahir rahmanir rahim 71 fois alif moy ben nga def ben bismillahir rahmanir rahim bo def ben bismillahir rahmanir rahim da ngay def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nga jangat 30 bismillahir rahmanir rahim muy lam bi nga def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nga defat 40 bismillahir rahmanir rahim muy mim gi nga def subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin insha allah yalla suñu borom dina la dimbali ci karange ci febu ci bepp lor bo xamanteni da fay jogi ci bindef wala dudul da fay jogi ci doom adam wala bepp xetu bindef dudul mom bakki mi ngi nonu sen sukur kor ak sen bok serigne mansour diagne tabarakallah talib cheikh serigne hadji malik assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh